asalaamaaleykum mbokk yi ñu leen di nuyu di seen scène bu mag bi ñuy wax Sénégal 44 seen émission bi ñu tuddee jotaay ndaw ñi ñu fas yéene wàcc ci askan bi képp koo xam ne ni yaa ngi yëngu ci dara ñu daal di dem sa makkaan waxtaan ak yow xool lan mooy sa jafe-jafe. tey nag ñu ngi fii ci Mbacké rond-point garage bu bees arène Noble ñu ñëwoon nag seet si ñi nga xam ne ñoom dañuy wax Jakarta maa ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy def ay taxi. bu ngeen xoolee sama wet maa ngi am sama président bu ñuy wax Pape Niang sama beneen côté nag sama beneen frère tey nag ñu ñëwoon fii ngir waxtaan ak ñoom xool lan mooy seen jafe-jafe ak lan mooy seen xalaat ci li nga xam ne nii nguur gi jël na ko ak délai bi muy jox ci li nga xam ne ni moom la ñuy wax ci mbote yi. kon damay bàyyi suñu président Pape li nga xam ne nii moom moo nekk président arène Noble daal di nuyoo. bu ko defee ñi daal di dugg ci li nga xam ne nii moom moo waral suñu thème kon Pape dañu lay bàyyi nga daal di nuyoo ñu daal di dem directement ci jotaay bi. asalaamaaleykum. maa leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax si déplacement bi ngeen def ñëw di seeti ndaw yi. ndax ndaw buy liggéey rek am na jafe-jafe kon nag bu amee ku ko jege si di ko laaj jafe-jafe mu mën koo jàllale ba ñi ko war a dégg ko ñi si war a jot ko. boobu ñu ngi leen koy sant bu baax a baax di ñaan tamit seen site bi fépp si site di àgg rek yàlla na fa àgg. li nga wax nag loolu lu am la ndax jafe-jafe yi moom mooy dogal yi nga xëy ne nguur gi jël na ko ànd nañ si nag 100% ndax jafe-jafe bi mooy Jakarta ku jóg rek dugg si ki si war a bokk ak ki si warta bokk yëpp. ñi nga xam ne ñi ngi jubal ak ñi nga xam ne ñi ngi dëngal ñëpp ñu ngi si biir te loolu ay jafe-jafe yoo xam ne dañ ko war a régler la te bu ñu defee matriculé yi ku nekk am sa numéro xëy na dana wàññiku ndax bu ñu xamee ne yow lii mooy sa numéro su ëllëgee booy def di nga jël say responsabilité li ngay def ndax xam ne mën nañ la see topp si biir loolu nag jafe-jafe bi mooy maanaam boo déposé yow benn bu njëkk duñ la jox benn notification bi wane ne yow déposé nga. des fois mu am jafe-jafe ak takk der yi ngay dajeel si yoon bi ndax dana am ñoo xam ne duñ comprendre yow daa déposé dañuy yaakaar na rek am nañ koy waxee waaw da nga leen di teg xel am ñoo xam ne dinañ ko gëm am na ñoo xam ne dañoo amul ay kayit jël seen dil ay problème yóbbu la moto bi commissariat nga war a fay te bu la gotawaat da ngay fay wala ngaa jot sa moto te wala ngaa fay loolu sax mooy yéen parce que comme ni nga ko waxee bis boo déposé même bu fekkee carte d'identité la boo déposé dinañ la li nga xam ne mooy récépissé nga mën ko téye. waaw ku la arrêté. nga mën ko wan li nga xam ne yow carrément yow mi déposé dañ koo téye loolu moom defe naa ne. faute la war nañ ko régler. loolu faute la boo xam ne bu rëy ci ñoom la. waaw ñoom jël décision bi. ñoom ñoo war a néglu. mais bëggoon naa comme li nga wax sànq bëggoon naa ñëwaat ci mooy comme Jakarta ku ci war a dugg ci da ngay gis koo xam ne nii mën na yor motom xëy rek ne day liggéey wala mu ñëwoon ci arrêt bi naka seen organisation mën nga ma expliquer naka la demee. est-ce que man tegi su ma yoroon sama moto bu ma ñëwee fii dinaa bokk ci équipe bi wala dafa am fu may jaar wala dafa am lu may dagg wala pour mën a bokk ci arène Noble. waaw arène Noble moom léeg-léeg si boole bu njëkk da ngay adhéré wu nekkul ne da ngay tëb rek ne arène Noble laa bëgg a bokk boo ñëwee rek dugg déedéet demewul noonu gis nga ko tableau lañu yor sama ginnaaw. boo ñëwee da ngay ku nekk am na chiffre boo xam ne moom lañ lay bind boo ñëwee nga bind ko dem toog sa tur keneen ko war a yeb bu fekkee da ngaa yeb koo xam ne par exemple xamoo ko yow da ngaa morode da ngay fay kii moo yor wàllu woowu xam naa di nga ñëw si moom incha allah da ngay fay soo ko defut dootoo bind si numéro si tableau bi soo bañee ñu yóbbu sa moto police bu ko defee ñu téye moto bi ba keroog ngay fay ñun noonu organisé wu kon bu ar yëpp defoon ni arène Noble mën naa am yenn salte yi waaw dana kii parce que liggéey bu maanaam Jakarta liggéey bu noble la war a doon. c'est vrai ñi si bokku ñoo ko salteel mais fii ñi fi nekk ñëpp ay responsabilité la tey lépp loo fi indi muy sa yóbbante wala leneen lu mën di doon boo tëddee na sa xel dal ndax dara du fi réer ndax boo ñëwee tey di ko seet dana ne diw mii nga joxoon sa nangam comprendre nga li ma la wax noonu lañ organisé wu en même temps bàyyi xel garage bi parce que dañ ko bokk ak suñuy nawle muy taximaan yi duñ dugg si biir di saltel déedéet fii la ñuy toog bu client ñoom sax des fois ñooy joxoon client bëggee Jakarta si biir ñoo ko naan génneel si biti waaw loolu nag ñu ngi ci appel yeneen ari yëpp ñu def comme noonu organisé ba nga xamante
képp ku ñëw si arrêt bi danañ ko identifier xam ne kii si arrêt bi la bokk ku si bokkul bokk. loolu c'est intéressant leneen li ma la bëggoon laajaat mooy dogal bi nga xam ne nii président jël na ko ci mboto yi ak délai bi nga xam ne jox nañ ko lan moo nekk seen jafe-jafe dëgg-dëgg ak ndax am ngeen ci ay jafe-jafe. waaw jafe-jafe bi mooy. ñu bëri déposé nañ si déposé njëkk yi. woowu ñu leen ne leen li ngeen déposé baax na. wala baaxul. ñoom ba léegi xamuñu si. maanaam amu leen bëri nañu déposé. waaw mais amuñu ci benn renseignement. amuñu si benn renseignement bi wane. joxuñu leen tamit rendez-vous bi ñuy déposé ne leen date sangam ngeen war a jël seen kii. déedéet dañ lay wax ne rek jël nañ sa numéro téléphone. dañ leen la jox message. mais ñoom jotuñu message jotuñu appel. donc seen këyit. ñoo ngi fa des comme li ma la waxoon sànq nga xam ne boo dajeeg police. moom du am benn luy firndeel la yow. déposé ko. c'est vrai loolu jégal micro bi tuuti pour ñu gën a am voix bi loolu kon ñoom seen faute la. loolu seen faute la parce que boo déposé ba pare war nga am benn kayit boo xam ne ni moom mooy wane ne carrément yow nii c'est vrai. waaw ngir doom am benn jafe-jafe ak takk der voilà takk der boo dajeel boo ko waree dina comprendre ne yow mii da ngaa déposé lan moo koy firndeel mi ngi nii. mais fi mu nekk nii boo dajee takk der yow par exemple boo yoroon moto yow mi déposé wul ak man mi déposé. mënuñu ñoo xàmmee. kenn mënuñoo xàmmee. loolu du yoon amul lu ko identifié. c'est vrai. léegi nag boo dajee police bi bu comprendre. jafe-jafe day am. dëgg ndax yow bu boobaa comme yow déposé nga sa xol du neex. police bi téye sa moto nga war a dem commissariat di fay. te loolu erreur la boo xamante ne. tey jii buñ la jàppee ci loolu nga dem ñoom boo leen expliqué est-ce que dinañ la déglu. parce que amoo mooy li ma la wax amoo benn firnde. indi loo leen benn firnde. buy wane ne yow miy déposé nga. kon moom police bi moo mën a dawal compréhension rek wala tolérance sax lay wax. xam ne li nga wax xëy na yéen a maana wala déet mais nag wax dëgg yàlla. moom ci seen sañ-sañam la nekk. ndax bari na ay moto yoo xam ne dañ leen di sàcc. du ñu am ay këyit. léegi nag bu fekkee da nga ne ko damaa déposé te wanoo ko liy wane ne yow da ngaa déposé. foofu la erreur bi nekk. d'accord kon ni ñu ko déggee mu mel ni émission bi nga tuddee Jotaayu Ndaw li ko waral dëgg mooy lii jafe-jafe bi nga xam ne nii nit yi ñu ngi koy am ci seen biir liggéey. li ñu suñu président Pape Niang wax ñu dégg ko muy ñi nga xam ne dañuy déposé te duñ leen jox rendez-vous duñ leen jox récépissé duñ leen jox benn kayit bi waral que ni buñ dajewoon ak takk der ci télé bi dinañ ko wane carrément ñoom ñi déposé nañ mais seen kayit jotaguñ ci kon loolu defe naa jafe-jafe la boo xam ne ni boo ñëwul ci ñoom wala nga toog a ñoom wala nga nekk seen biir doo ko xam lu bari daf lay réer loolu nag moo tax émission bi ñu tuddee ko émission Jotaayu Ndaw ñi ngir mën a dem ci terrain bi wàcc ci population bi ngir mën a xam lan mooy seen jafe-jafe ji kon président balaa may jàll ci sama frère bi waaw Balla léegi yow lan ngay lancé lan ngay lancé en tant que président ci arrêt bi di arrêt Noble. waaw arrêt bi rayukaay la loolu moom ñëpp xam nañ ko police yi sax jox nañ ñu cër. parce que arrêt bi ni mu organisé wu yaakaar naa nu léew ngay dem si arrêt boo xam ne da nga fekk ñu def seen mbaar def seen banc ku nekk toog boo waree yëpp dem yëpp amul curko amul xëccoo amul xuloo amul xeex comprendre xam nañ tam biir ñi dimbalante ndax tey bu fa kenn amee jafe-jafe di def dem di ko ketal ak yooyu duñ ko def suñ kees la ñuy jël faj la suñ biir si sutura te kenn du ko yëg loolu li koy def mooy bët bu set am na ñaar fukki dërëm yi ñu lay laaj yoo xam ne si nga koy def si kees gi moom la ñuy dajale jafe-jafe bu mu mën am ñu natt jafe-jafe bu nu mu toll wala buñ ko mënee jël en charge ñu jël lépp en charge bu ko defee yow ñu faj la say mbokk duñ ci dugal seen loxo duñ wër si mu lay xamal wala sàmmal wala dem macha allah loolu lañ si encouragé ñu leen si taxaw bu baax a baax loolu am solo loolu am solo la waaw merci beaucoup Pape président ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci wax ju rafet ju am solo ji comme ni nga ko waxee defe naa ne comme ni ñu organisé woo fii nii bu ko yeneen arrêt yëpp melee dinañ gën a jox liggéey bi gëddëm dina nga jox gëddëm parce que liggéey moom ak bu mënti doon organisation rek la laaj organisation nag mooy man koo doon benn surtout social bi loolu tamit lu am solo la maa leen ci gën a encouragé bu baax di ñaan yàlla ngeen ki sori incha allah kon damay dem ci sama frère bi tur bi Balla waaw Balla joxal ma ko micro bi Balla dama lay bàyyi tamit nga nuyoo après ñi daal di ñëw ci waaw asalaamaaleykum. waaw nga jege micro bi. waaw di sant yàlla bu baax a baax di sant bu baax waaw di jégalu ñëpp nag. di jégalu lépp kuy dund rek maa ngi jégalu waaw. waaw Balla
comme ni nga ko waxee sànq rek émission bi ñu tey site bi leen seesi di Sénégal 44 émission bi ngi tuddee jotaay comme ni nga ko waxee sànq dem ci askan bi xool lan mooy seen jafe-jafe ndax sànq suñu président souligné loo xam ne nii man maa ngi koy doog a xam te ñeneen ak ñeneen noonu la leen umpee te da ciy baax comme genre émission yi bu amee ñu mën a leeral lu bari. waaw ñu mën di wax suñu xalaat. ñi ci kaw tamit bu ñu gisee xam ne carrément parce que danañ def ay photos yoo xam ne peut-être duñ ko remarqué. lu wér mais lu mel ni soo amee suñ ko seetaanee. xam nañ lu raisonnable. xam nañ lu jaadu. su boobaa mën nañ gën a organiser wu. orienté wu kon Pape yow ndax mën nga ñëw wax yow lan mooy sa rôle fii ci jotaay fii ci Arène Noble. lan moo fi sa rôle lan nga fi yor daal loo fi diriger. waaw mooy sant yàlla bu baax di sant képp ku yor Jakarta di wax ñëpp di góorgóorlu nag ndax ñun suñu arrêt bi royukaay la ndax man mi xam naa ci dara te loolu Pape la Pape ña nga wax noonu loolu mooy li am man soge naa fi soge waat bi noonu la demee mais sant yàlla bu baax a baax fii nii nag man maa yor wàllu morodaag bi fii nii ndax ñun dañuy rang ñun duñ xëccoo client duñ jëkkante ñun dañuy rang dañuy xëy sangu ba set ñëw liggéey normal ñun suñu arrêt bi Touba gi yëpp xam na suñu arrêt buñ gisee koo xamante ne bi bokkul ci arrêt bi wala ku bokk ci arrêt bi boo moradee beneen kii boo moradee client te nekkul ne sa numéro daa nekk ci table bi nga war a yem yow dañ lay saisir dañ lay aj yaa ngi dégg nga fay junni mooy moradage bi keneen bu ñu ko jàppee tamit noonu la day fay junni mooy moradage bi yaa ngi dégg wax bi léegi nag ñun fii nii dañ ko organiser te loolu noonu man yaakaar naa mooy li nga xam ne mooy li gën mooy li baax ndax oto yi tey jii boo demee ci borom kalandoo yi ñoom dañuy rang boo demee ci borom sareet yi fii nii di RB ñoom dañuy rang kon borom jakarta yi ñoom war na mën di rang di liggéey ndànk di dal ndànk di dawal ndànk ndax lii nii liggéey la am na ñu ko yor ci seen kër yaa ngi dégg te moom la ñuy liggéey di ci dépense kon liggéey la métier la benn bonu ci nag mais xañ na kay day liggéey bu metti te day liggéey boo xamante ne bi ku ñimewul tuuma doo ci nekk dëgg la ku ñimewul tuuma doo ci nekk ndax weex dungu goo xamante ne bi tey jii mais nag ñun rek ñoo war di moytu di suuraale ndax bu dul dara ñu suuraale xam ne ñun kat dañoo am ay waajur te suñu waajur yi buñu leen bàyyee xel duñ dugg ci benn gilaawaale ndax tey jii nga tëdd nga liggéey xëy sama waajur war a tëdd ñu woo ko ci fitna ndax yow loolu dara gënu koo ñaaw kon war nañ koo moytu bu baax ñun ñu nekk Jakarta ndax da ngay dugg ci koñ sax ñu lay moytu di la daw dëgg la te loolu warta am barki Seeraval paa bi nekk ci biir garage bi nii tamit nga xam ne moo nekk ci bureau garage bi fële barki démb fan yii nii semaine bi jàll nii dafa am benn borom Jakarta mu fekk ci biir garage bi nee na moom dafa jàpp ne fii la bokk xam nga mooy ñi nga xam ne dañuy wër di cag-cag léegi mu jox ko ndékkil ci soxnaam dafa xaw a tawat mu defal ko jëndal ko ndékki fii jox ko borom Jakarta bi ne ko yóbbul ma ko ba mu yeggee jox na ko soxna jabar waaji mu waaji waat ko paa bi mu ko waatee ne ko ndax yegg nga mu ne ko waa yegg naa ba jox ko soxna si yëkkati ñaari junni jox ko borom Jakarta bi ak ordonnance ne ko dama jëndal ma garab bi yaa ngi dégg li may wax nii ñii mën nañ ma seede paa bi mu ñu waatee fii di ko métti nga xam ne kooku ordonnance mu jël xaalis ordonnance boobu ne mes ak moom booy bu ñu koy woo xam nga lu mu ñu wax ñun ay man commerçant laa bu leen ma woowaat man ma woo ko sama numéro mu ne ma wax ak moom ma ne ko allo waaw kooku la borom teg-teg bi dama am lu mu yóbbante bi mooy gi mu fay téléphone bi nungu maa waat xam nga yooyu noonu yëpp ñun dañ ko war di suuraale moo war a ñun ñu organiser suñu arrêt bu la nit yóbboo sax fii nii ci arrêt bi nga am ak moom problème bu la neexee boo dellu si waatee fii ñun dañ koy teg ci maa dañ koy lijjanti yaa ngi dégg loolu yëpp ngir bañ ku ñu salteel am na ñoo xamante ne bii sax xool dañuy mbubboo man comme buñ defee dara fenn wala ñu xeex fenn ñu laaj la foo nekk nga ne man arrêt buntu gaaral laa nekk am na ñoo xam ne dañuy mbubbee suñu arrêt bi te nekkuñu fi waaye tey jii ñooñu noonu tey bu ñu woowee fii téléphone am na ñoo xam ne ñu bari yor nañ fii suñu numéro man ku ci mel ni man nga xamante ne bii gars yi fii Touba gépp xam nañ moom yaa ngi dégg su boobaa ñun dañ koy bu ñu ma waxee nii man damay laaj gars yi ne leen daa am ku def fi problème léegi nag nee na gaaras la nekk léegi kan la su ko defee ñoom ci boobam dañuy mobiliser wu dem foofu noonu xool ba xam kan la bu dul moom ñu ne ko kii bokkul suñu arrêt yaa ngi dégg te loolu yëpp buñ ko defee ngir bëgg lu set ndax ay jullit lañ te ay Baay Faal lañ kon dañoo war di set yaa ngi dégg di set di liggéey gis nga juróom-juróom yeeg dërëm yi moo ñu gën a laale xamal ni ay millions dërëm yi ñuy am nii di ko wàccaale bu ñuy xësi waat duñu indi dara barke Seera Faal moo ñu gënal ay millions te comme que ñi ngi am jàmm rek teguñu kenn firnde rek sant yàlla bu baax a baax a baax waaw may ñaanal ñëpp jàmm nag di ñaanal ñëpp jàmm yàlla na sa borom dolli jàmm ci réew mi ak fu mu mën a doon rek waaw jërë ngeen jëf waaw mu mel ni tur bi Balla Dieng waaw Balla Dieng wax na lu am solo loolu nag dama si préciser di wax si client yi nga xam ne nii ñoom ñooy génn si tali bi
soxla cak-cak wala soxla moto bu leen yóbbu dañuy dem ba si arrêt bi direct ne man damaa bëgg dem bërëb sàngam bu ko defee ñoom xam nañ naka lañ organisé woo dinañ la boole ki nga xam ne moom moo la war a yóbbu mais souvent nag nga gis benn nit boo xam ne du soo rek arrêt bi mais day taxaw si tali bi rek benn moto mu ëpp ko bu amee jafe-jafe tamit su boobaa conséquences yi doo ko mën a liggéeyante koo xam ne xamoo ko ci tali bi nga arrêté mais boo nee ci arrêt bii laa ko jëlee woon yéena ma ko jox bu baax yow maanaam boo réerlee dara da ngay xam fa nga koy seeti jee noonu la demee kon loolu clients yi dañ ci gën a bàyyi xel même bu fekkente ne yow da ngay jël Jakarta yow war nga mën a am koo xamante ne bi spécial moom mooy doon sa cag-cagamaan nga xam ne di nga yor numéro am di nga ko xam koo xamante ne bi wóolu nga ko yaa ngi dégg boo ko woowee mu fekk la fa nga nekk jël la moo gën a wóor te moo gën a dal sama xel comme koo xamante ne bi day romb ak day dem ak a ñëw koo xamut ndax cag-cagmaan na ma yàlla jégal xam nga rek maanaam liñ suñ tuuma yi moo ñëw ko doole moom lu ñu xas ba gaafal nañ ko waaye ñi nga xam ne nii dañuy liggéey te liggéey kese moo leen ñor tax leen jóg ñi nekk ay responsabilité ñi nekk ay borom kër yor seen kër yoo ko ci liggéey bi ñooñu kawuñu ci caaxaanuñu ci ñoom xam nañ bu baax a baax li nga xam ne moom la ñuy def kon loolu am na solo client yi nga xam ne ñoom ñooy jël moto yi nañ ci gën a bàyyi xel loolu lu am solo la li mu waxaat tamit ci li nga xam ne ni jaaroon na fi mooy mbokk kooku nga xam ni dafa yóbboon ab yóbbante ñu jox ko xaalis di ko jënd la ordonnance gisatuñu ko kooku bu fekkonte ne ci arrêt bi la ñëwoon su boobaa ka nga xam ne moo ko yóbbantoon day fi la ñëwoon seet si kon parce que fi la ko jëlee d'accord kon mel ni arrêt noble arrêt la boo xam ne ni wuy na turam parce que vraiment ni ngeen organisé wu nii man rafetlu naa ko trop te comme ni ngeen ko waxee bu ko yeneen arrêt yëpp melee su boobaa defe naa ne dina kii nii leen li ma bëggoon laaj loolu dama koy laaj président est-ce que ndax yéen am ngeen ay badge wala ay carte de membre yoo xam ne nii comme par exemple day nekk pour ngeen mën ko yor fa ngeen toll parce que damaa dégg kii mu ne souvent mën nañ benn bagarre mën na am fenn bu ñu laajee benn borom moto mu ne arrêt noble laa nekk wala buntu garage te fekk nekku fi ndax am ngeen badge wala carte de membre loo xam ne nii day signifier que ni maanaam kii fii la nekk daal ci arrêt bi la ne. waaw loolu nag ñu ngi siy liggéey. dëgg la amagut sax. mais dañoo am carte membre boo xay ni moom. moo ëmb association bépp. da koy wax ADECOM. moom moo xamante ne bii. moo ëmb bépp Jakarta bi nga xam ne mi ngi daw si. zone Mbacke. moom base Mbacke rek. d'accord si la yem. d'accord. waaw am nañ carte membre boobu. damaa sori sax waaye kon ma génneel la ko. nga xool ko nga mën ko présenter say ñi lay seetaan. d'accord. mais tamit ñu ngi liggéey si carte yoo xamante ne bii uniquement pour arrêt bi la nga xam ne boo adhéré dañ lay defal carte boo xamante ne bii moo lay représenté feneen foo dem boo nee arrêt noble laa bokk ñu ne la an sa carte membre nga mën ko wone su fekkee da nga ne arrêt boobu laa bokk ñu ne la an sa carte membre wane woo ko da lay wane ne kon nit da ngaa bëgg a mbubboo arrêt boobu rek mais bokkoo si te loolu tamit comme li Balla wax léegi moo ñu mën a ràññee ak ñeneen ñi nga xamante ne bii ñi ngi salteel suñu der si àll bi te duñ ko yëg ndax xam na boo defee sa njombe ba pare nga ne arrêt noble laa bokk arrêt buntu garage exactement bokkoo fa loolu day salteel ndax kooku moom li muy jàpp rek mooy arrêt garage la nekk d'accord te alors que yow nekkoo fa adhéré woo fa waaw loolu nag ñu ngi siy liggéey bu baax a baax te yaakaar naa mi ngi avancé incha allah rabbi dana am boo liggéey boo fa ñëwaatee ku nekk dana la woon carte membre bi ngi wane ne moom kat si arrêt bii la bokk boo ko amul bokkoo si arrêt d'accord kon léegi bana Pape kon dama lay bàyyi rek nga lancé waale sa dernier mot lan ngay wax sa mbokk yi nga xam ne ni yéen a bokk nekk fii ñi tànn la def la jiite la def la seen président lan ngay leen wax. waaw ñooñu maa leen di sant d'abord. parce que xam nga jiite yombut. dëgg la mais nag wax dëgg yàlla ñoom dañ ma jiital. ba pare jàppale ma si. ndax yaakaar naa gis nga ba nga fi toogoo ba léegi. ñu ngi may woo mais damaa féete fee benn place bu ma yor foofu. dëgg la di fa taxale. mais gis nga bu ma amee lu ñu war a def si arrêt bi sax. ñoom ñoo ma fay dem xaar ma. ba ma ñëw. kon dèjà loolu rek cër bu ñu ma jox la. jiite nag du dara. gën ma leen a jàng ëpp ma leen xam-xam ëpp ma leen doole du dara mais cër la rek bu ñu ma jox. dëgg la cër boobu tamit maa ngi leen koy delloo bu baax. te di leen wax na nag ñu gën a góorgóorlu si lii. parce que arrêt garas moom. policiers yi sax yàlla xam ne daanaka duñ fi taxaw. i daanaka duñ fi taxaw ñoom da ngay dem si brigade sax ñu lay wax ne arrêt boobu ni mu mel bu ko arrêt yëpp meloon dana noppal police dana noppal alors grâce à seen organisation waaw si loolu nag si organisation moo tax ñoom it ñu war si góorgóorlu bu baax a baax te gën ko bàyyi xel ndax nit ki cër maanaam
li may wax rek respect moom da nga koy njëkk a jox sa bopp nit keneen doog la ko jox dëgg la boo respecté sa bopp kenn mënu la respecté dëgg la kon ku si nekk na gën a góorgóorlu maa leen di ñaanal nag suñu borom yokk leen wér yokk leen koom-koom yokk leen wërsëg bu baax a baax daanaka ay responsable rek ñoo fi nekk koo fi xool daanaka borom kër la li may wax toujours rek ku fi nekkul borom kër soutien de famille nga soutien de famille sax moo gën a metti borom kër dëgg la ku si nekk booy daw sa kër doo nga tax ngay daw pour sa njaboot wala nga dimbale ki nga xëy ne sa papa wala sa yaay ñi nga xëy ñoo yor seeni njaboot wax dëgg yàlla kon loolu ñu ngi leen si sant di lañ ñaanal yàlla taxaw leen te muccal leen ndax li may wax yombut ndax turu Jakarta dafa yomb a yàq ndax Jakarta nga mën a jënd tey rek li may wax xëy tey fay ko tey dëgg la moo tax ku yor sa weccet rek dem jënd Jakarta dëgg la bu ko defee nga ne damay cag-cag te alors que yow bokkuloo ci kon loolu tamit ñoo ngi ñaan état bi ñu gën see bayee te gën ñee tamit jàppale si plaque yi may ñu dale yoo xamante ne bi wax dëgg yàlla ñëpp jël nañ décision pour am ay plaque dëgg la mais erreur yi ma la wax ni moo si nekk ak des fois délai yu gàtt yi nañ ñu yokkal délai bu ko defee ñëpp am ay plaque ñëpp valable parce que loolu mooy suñu mucc ñun ñëpp moo gën si état bi moo gën si ñun ñuy yor Jakarta mooy suñu sécurité yéen ñoo ngi leen di sant li ma waxoon ba may doog a door rek seen site bi ñoo ngi ñaan mu àgg foo xamante ne bii dana kawe seen jot amiin bu ëllëgee bu ngeen fi ñëw yor benn groupe boo xam ne dana ëpp nii inshallah gën a yaatal inshallah koy ñaanal bu baax amiin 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 jërëjëf sant amiin bu baax amiin amiin jërëjëf Pape waaw kon sama frère bi laa jox moom tamit mu daal di tàggatoo wax dernier mot waaw maa ngi sant yàlla bu baax a baax di sant ñëpp képp ku nekk jullit rek maa ngi lay ñaanal sama borom jàmm di ñaanal képp ku nekk ci Jakarta rek sama borom defal la jàmm bu baax a baax doon la tawfeex ndax bari na ñoo xamante ne képp koo gis mu nekk ci Jakarta rek bëgg dara xamal ne am na lu mu waraloog seen kër lu mu tuuti tuuti xamal ne am na lu mu waroog seen kër te ñu ci baree bare tamit man moo ma gën a di def leen man moo ma gën a nekk yëfi jàmbur te lu ci baree bare nañ góorgóorlu bu baax ndax ay xale yu ndaw lañ demaguñ fenn tollaguñ fenn bu ñu yàkkamti dara lépp looy benn bu yàggee dina nga ñaar kon nañuy góorgóorlu rek lépp góorgóorlu waaw góor moo gën kat xamoon nañ ko jërëjëf kat moo gën xamoon nañ ko kon nag ni sant yàlla bu baax a baax di ñaanal ñëpp jàmm te ñëpp nag di bàyyee xel nag ci borom moto yi waaw te xam ne ñëpp yemuñu nag te xam ne ñëpp bokkuñu yem ñii dañuy mel nii di nga gis nit laa nga xamal mu mel noo xamante ne bi nga jàpp ne kii xoolal ku bon la fekk ne kooku moo gën kii ku set kii te billaay wallaay loolu fi mu toll nii jamono jii nii loolu moom la gars yi doxal buñ la gisee nga set rek ñoom ñu jël la teg la ci kaw te xamuñu ne yow mi sol yëre yu sagar yow yaa leen gën a nitee te yaa leen gën a dal da nga gis borom cag-cag buñ fi jox ay millions mu dem livrer yóbbu ko banque loolu yëpp confiance la confiance googu yëpp nag nit a koy wan boppam ba pare nit doog la koy jox waaw mooy ñaan ñëpp jàmm nag di sant yàlla bu baax a baax d'accord merci beaucoup jërë ngeen jëf waa Arène Noble mbokk yi kon ñu ngeen ànd ak seen site internet bi ñuy wax Sénégal 44 ci seen émission jotaay Noble ngeen àndoon xaw si joxaane ak sama cameraman bi waaw mu ngoog nekk foofee ca kër Sëñ Massamba Arène Noble nekk arène boo xam ne ni wax dëgg yàlla ñoo am fulla ñoo am fayda ay boromi kër ñoo am personnalité ñoo fi nekk ñoo xam ne ni comme ni ñu ko waxee sànq liggéey rek moo lañ ñor moo tax ñu organisation bu rafet bi nga xam ne macha allah comme ni ko sànq président waxee daanaka police bëriwul lu mu fiy ñëw parce que grâce à ñoom ni ñuy doxee loolu moo ko waral kon na yeneen arrêt yëpp roy ci ñoom. su loolu weesoo li nga xam ne moom la ñuy lancé un appel en tant que xaw si joxaane citoyen dama naan nguur gi na gën a jàppale ñi nga xam ne nii ñoo ngi góorgóorlu te liggéey rek moo leen ñor ñu gën leen jàppale te gën leen bàyyi xel. bu ñuy joxe yenn sanction yi ñi bàyyi leen ci xel bu baax a baax ñu gën a yombee gën a woyofee rek ñi defal leen ko noonu kon mbokk yi ñi leen sant bu baax a baax di leen gërëm di leen jox dig dagee ci beneen jotaay ak seen émission jotaay Noble jërë ngeen jëf merci beaucoup